fii ci réew Sénégal président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko bés bu nekk ñu ngi fësal seen taxawaay ngir dooleel lii di économie sociale et solidaire yu am yéene sukkandiku ci ministère bi ñu dënk docteur Alioune Dione di ministère de la microfinance et de l'économie sociale et solidaire di koom bu aju ci jàppalanteeg njëriñ askan bi ci loolee la ñu taxawal li ñu duppee CPS di ay coopérative yu jur njëriñ ci jàppante ak jàppalante. bu dynamique boobu amee pour répondre à un besoin ñun ministère bi à travers nos dispositifs juridiques comme agrément économie sociale solidaire ñu jéem a xool nan lañ leen di enrôler jox leen le statut d'organisation économie sociale et solidaire. jamono bi nekk dañ leen di gën a boole gën leen a kuréelal gën leen a jàppale jox leen ay jumtuwaay ba ñoom ci seen biir danañ mën di ànd di jàppalante ci mbirum encore seen wér-gu-yaram. ci nga xam ne même li dem ci mbirum même centrale d'achat jàppale leen aussi ci seen jumtuwaay liggéey ba lépp nekk naataange ci ñoom. coopérative productive solidaire CPS di ay coopérative wala ay mbootaay yu jur njëriñ ci jàppalanteeg jàppante dina fësal koom bu bees te jëriñ askan bi di ab taxawaay bu suqali gox yeeg gox-goxaan yi fexe tamit ba li siy bàyyeekoo askan wi ñëpp mën ci gis seen bopp. Ça s'inscrit dans le cadre du Précosol. Précosol na boo ko déggee mooy programme de développement de l'économie sociale et solidaire pour la création de richesse immédiate. Précosol mu ngi bokk ci 60 projets prioritaires yu État du Sénégal inscrire dans le cadre de la stratégie nationale de développement. La stratégie nationale de développement boobu aussi dafa jël benn objectif stratégique muy 3.6 bi jagleel ko économie sociale et solidaire. leen li ñu dénkaat mooy il faut ñu tàggat leen ci ay métiers. métiers yooyu day daal di doon mën na doon agroalimentaire former leen ci agroalimentaire mën nañ former ci saponification javelisation teinture yeneen ak yeneen yu bari mu ngi ci biir formation boobu nga xamante ne dañ ko war a defal ñooñu di acteur économie sociale et solidaire. fii ak 2029 gouvernement bu Sénégal ci njiital président Bassirou Diomaye Faye ak ci gis-gis bu leer bu premier ministre Ousmane Sonko. dinañ gën a dooleel ministère de la microfinance et de l'économie sociale et solidaire bi docteur Alioune Dione jiite ngir yile CPS gën a ñongal yëngu-yëngu wala ay activité lu toll ci 2 millions doomu Sénégal loolee dina sabab ab coppite ci nekkin ak anamu askan bi. coopérative productive solidaire yooyu it dañuy am ay membres ñoo xam ne ñoo fay nekk. te membres yooyu noonu dafa am ay cotisation ñuy def di denc ci xaalis donc di mobiliser ay ressources. mais bu ñu ko soxlaa dañ ko mën a dem jël d'abord dina sécuriser wu parce que bu ñu ko defee ci institution de microfinance dina nekk loo xam ne dafay sécuriser wu leneen di mooy bu ñu ko soxlaa jël ko utiliser ko. CPS di ay coopérative yuy jur njëriñ ci jàppalante ñu naan ko coopérative productive solidaire. di lalu ci koom bu aju ci jàppalante ak njëriñu askan bi liggéey bi nag door nañ ko fii ci Koupentoum ngir naataange sax dàkk ci gox-goxaan yi ndool gàddaay réewu Sénégal jëm kanam.